أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وموفمنت sant Yàlla ñu ngi leen di ziar mouvement sant Yàlla TV waaye nag di ziar mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ ko bokkal suñu président Makhtar Mbodj suñu présidente Soxna Kumba Fall di ko ziar bu baax waaye di ziar mboolem ñi fi nekk oustaz yi ñoom oustaz Mame Demba Ndiéguène oustaz Babacar Sène ak Cheikh Tidiane Gueye ñu ngi leen di ziar suñu caméraman ak mboolem suñu mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci mouvement sant Yàlla TV di leen wax ngeen di liker ak di partager ndaxte yëf yi di gën a am solo ndax télé bi moom dafa bokk ci télé yi diine ji nga xamante ni daf ñuy gunge ci suñu wàllu diine jamono. tey nag ñu dikkaloon leen lu jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy calendrier musulman di wax kullu aamin wa antum bi xayr waaw ndaxte ñu ngi ci tamxarit ba tey ndax yàlla def na keroog le 6 juillet tombé woon nag samedi ci lañ doon séntu weer wi yàlla def na gisuñu ko ñu daal di mottali 30 ci maanaam ndaxte 6 juillet boobu moo nekkoon 29 ci weeru tabaski le 8 le 7 juillet nga xam moo tombé woon ak dimanche ba moom la ñu mottali muy 30 ci tabaski ndaxte dañu waxoon ni gisuñu weer bi te loolu nag yàlla defal na ci sutura waa mouvement sant yàlla ndaxte ñoom yàlla def na du ñu topp rek ci wàllu moo xam tabaski wala kor yi ni ko ñenn ñi di defee te loolu ñu bàyyi ci xel looloo tax ñu ànd ngir booloo def bloc nekk benn ngir di gën di saytu comme ni ko commission bi nga xamante ni ñoom la fi mag ñi teg waaye gouvernement bi ñoom lañ fi teg di ci ziar bu baax suñu bàyyi Ahmad Cissé Ndiéguène nga xamante ni moo ko jiite ak ñi nga xamante ni imam Dié nag ñi nga xamante ni ñoo ca nekk suñu mag Serigne Lamine Ndiéguène nga xamante ni dañ ñu ci yaatalal waaye nag mouvement sant yàlla fekk si loolu nga xamante ni léeg-léeg dañuy communiquer moo xam ñi nekk Touba la moo xam ñi nekk Tivaouane ku mel ne suñu oustaz bi nekk fii oustaz Daour Mbaye ñu ngi koy ziar bu baax te ci ko jox wàcc waayam waaye président Makhtar Mbodj tamit noonu la ci mën a sonne looloo tax kon ñu wax ne nañu def émission bi te yaakaar naa ne ñi nga xamante ni ñu ngi topp émission yi ci télé bi xam nañ ci dara xanaa di jéggalu gëj a dugg beeg def émission yi ndaxte léeg-léeg yi tey jamono moo ñuy xaw a xoj bu ko defee kon boo seetee li ko dalee le 8 juillet lundi boobu 2024 ba jonni yàlla tey jii fii ñu taxaw nii nga xamante ni kon boobaak léegi am nañu ñaar fukki fan ak ñett ci tamxarit muharram nag mooy baat bi comme niñ ko daan limi rek waaw nga xam da ngay lim muharram safar rabiul awwal rabiul thani ba ca zil hijja nga xamante ni moom weeru tabaski moom mooy suñu décembre bu ko defee muharram bi nii nag moom mooy suñu janvier li ko dalee bi yonent bi gàddaayee salaay salaam kon ñu ngi jógee ci 1445 ñëw ci 1446 kon ñu ngi ci at mu bees mi ni 1446 bis ni tey jii talaata moo tombeek le 23 muharram muy tamxarit dinañ koy jàllale page yi sax ñu ngi koy jàllale ci kii bi ci fi ñuy dugal photo yi nga xamante ni moo jëm ci wàllu calendrier ku koy gëstu rek di nga koy gis ñu ngi ko fay dugal di ziar bu baax mboolem ñi ciy nekk te di jàpp yàlla na yàlla jàppale leen waaw bu ko defee kon fii ak le 5 août waaw bu ñu xoolee 6 jours moo ci des tey le 23 24 suba 25 26 27 28 29 yaakaar naa ni ginnaaw suba mooy le 1er août boo xoolee le 5 août ci li ñu calculer mooy 29 ci muharram ci la weer wi di am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bu ko defee nag ñu daal di séntu weer wi bu ñu ko gisee kon incha allah le 6 août mooy tombeek ñaareelu fan mooy tombeek benn fan bu fekkee gis nañu weer wi la 5 kon le 6 août boobu mooy tombeek benn fan ci diggi gàmmu arab di ko wax sofar mbokk yi ñu bàyyi xel ci loolu ndaxte léeg-léeg da ngay dégg gaañi naan safar te duñu xam léeg-léeg nga gis ñu bind ko ci kii waaye loolu yëpp yàlla mu ngi ko barkeelee ci suñu maam ju baax jooju nga xamante ni léppam yàlla la lépp yont yàlla muhammad la salaay salaam muy suñu maam Serigne Touba Xaadimu Rasul yàlla na yàlla gërëm ko waaye nag nañu xam ni baat bi sofar la soodun faa un raayun bu ko defee nag dañuy dégg ñu naan safar rek waaye nag nañu xam ne tamit weer la ndaxte yàlla def na 18 safar bi ci la ñuy def màggalu Touba waaye nag ci la ñuy waa kër Seydina Cheikh Ahmad Tidiane xutbu rabbaan xutbul maktum di ziar mboolem taalibi yëpp
suñu bàyyi alxaaji Munir Njigéen alxalifa suñu bàyyi Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem ñi ci nekk Cheikh Mahi Niass ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay waaye nag ci la jotoon sang ba moom it ci la jotoon wàllu garaatu xatmiya ak katmiya nga xamante niñ ko ci taxawale oustaz Babacar Sène nga xam mooy vice président bi moom it noonu la ci da koy màggal fii ci këri kaw di doomu imam Samba Sène ñu bàyyi ko xel moom it incha allahu taala dafay màggal li nga xamante ne mooy katmiya ak xatmiya nga xamante ni taalibe cheikh yi dañu koy def yàlla na yàlla barkeel yëpp ndaxte loolu lépp ci jaaru yontu yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee bu ñu gisee buñ ko gisee rek incha allahu taala nañu xam ni le 6 mooy nekk première ci diggi gàmm waaw diggi gàmm la weer wi tudd waaye bu dee arab ci lañ koy wax safar ñu daal di wàññi ba ca 18e ba ñu def màggal yooyu nga xamante ni moo xam bu Tuubaa la katmiya xatmiya yi ci waa kër Seydina Cheikh Ahmed Tidiane teewul nag weer wi continuer ba ca 29 jours ñu daal di séentu li nga xamante ni muy rabiul awal di weeru gàmm incha allah dinañ ci dikkaat ci yeneen i leeral ñu ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax lépp lu ci jubul rek ñu ngi koy jéggalu suñu sañoon dañ koy leeral ba mu leer waaye ñu ngi gërëm suñu caméraman bi nga xamante ni ndeysaan day sonn ci fii lool waaye nag ab célibataire xanaa ngeen ñaanal ko rek wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullah